dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee dafa goo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. salaamaaleykum waa Kaolack kaay leen jël seen gan gi kat damaa bëgg a joomal subhanallah déglu leen li muy def rek lii moo gën a doy waar ci lu ma mës a gis. bul fàtte nag email vidéo bi te nga tasaare ko sa kéem kàttan Ousmane mi ëpp na gan waay. léegi Mouhamed Ayoub sëñ Ousmane nee na bu Mouhamed Ayoub waxee bismillahi rahmaani rahim kase dina xam ban saar la war a jàng mu doon lu doy waar nag c'est que moom loo ko wax rek mu ni moo man léegi acca damay indi bismillahi rahmaani rahim nga wax ma ban saar lay jàng déglu bu baax a baax moom la déglu nag ba moo ko alxuraan moo tax déglul bismillahi rahmaani rahim kahfi Kahfi allahu akbar fu mu tàmbalee alhamdulillahi déglu leen ko déglu Mouhamed Ayoub alhamdulillahi alladi anzala ala abd macha allah ñu dem ci beneen bismillahi rahmaani rahim taha ma acca ñu demaat ci beneen bismillahi rahmaani rahim nee na muuminu nu mu tàmbalee qad aflaha al-mu'minuun allah subhanallah bismillahi rahmaani rahim Shu'ara nu mu tàmbalee taasiin subhanallah lii de doy na waar moom acca bi bismillahi Ankabut. rahmaani rahim fu mu tàmbalee alif laam miim ahasiba an-naas macha allah ci lu gën a la ko mu tuddee léegi jëlaatal bismillahi rahmaani Ahzab. rahim ahzab fu mu tàmbalee yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillah yaa ayyuhan xanaa di nga ma jommal bis moom ittaqillah bismillahi rahmaani Yaasin. yaasi diga Yaasin allahu akbar bismillahi rahmaani Saad. rahim diga Saad allahu akbar bismillahi rahmaani rahim subhanallah acca nañ demaat ci kaw حميم بسم الله الرحمن الرحيم sajda ألف لام sajda may sajda ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم xëjëre nu mu tàmbalee alif laam raa tilka aayaatul kitaabi wal qur'aanil mubiin تلك آيات الكتاب وقرآن بسم الله Anfaal. الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله بسم الله الرحمن الرحيم Naml. Naml wallahi. طاسين تلك بسم الله الرحمن ruum الرحيم nu mu tàmbalee alif laam miim miim wallahi ألف lii moom ñetti ngeen defal ko tax baax na jërëjëf tey nag dama am gan gu màgg sëñ Ousmane mu jógee ba Kaolack ñëw seet si ma fi waaye nag li fi nekkoon ci ndékki lépp ndékki na ko ndékki li moom macha allah ku mën a ndékki la. mbokk yi sëñ Ousmane comme ni ngeen ko xamee yàlla dafa muur ay bëtam waaye jox ko alxuraanul karim ni mokkalee alxuraanul karim yéem na sax njaacaar yi waaye bu romb vidéo bi mu ko waaye te tasaare woo ko te nga dugg ci commentaire yi ñaanal ko te nga like ko waaye du la wàññi dara seetaanal vidéo bi tey ay runge yu jafe laa koy laaj ba xam dina ci génn macha allah. maanaam sëriñ bi ban runge la waxal.
maanaam xam nga aaraaf waaw moo nekk fa baddala alladina zalamu minhum qawlan waaye baqara moo nekk fa baddala alladina zalamu qawlan léegi man ma koy jaawale bu nekk aaraaf ma ne fa baddala alladina zalamu minhum qawlan ci baqara fekk ci aaraaf la nekk masha Allah bu nekk aaraaf boobu ma naan ko fa baddala alladina zalamu qawlan fekk ci baqara la nekk mais léegi moom runge yëpp moom jàpp nga ko runge yëpp jàpp nga ko waaw léegi déglu ma laaj la runge yi ma yor ba xam yow di nga ci génn léegi su ma nee alladina yabxaluuna wa ya'muruuna annaasa bil buxli bi nekk suuratu nisaa looy wax wa yaktumuuna ma aataahumullahu min fadli wa a'tadnaa lil kaafiriina azaaban muhiina macha allah bu fekkee bi nekk suuratul xadiid nag looy wax boobu nag moo lay jaxase alladina yabxaluuna wa ya'muruuna annaasa bil buxli wa man yatawalla fa inna allaha huwa al-ganiyyul hamiid allahu akbar macha allah léegi nag su ma nee inna allaha laa yaxfiru an yusraka bi bi nekk suuratu nisaa bu njëkk bi loo ciy wax bu njëkk bi inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaa wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima macha allah beneen bi nag beneen bi ba tey suuratu inna nisaa allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaa wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida subhanallah jëlal ba tey nga ni alladina aataynahumul kitaaba yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum bi nekk suuratu baqara looy wax alladina aataynahumul kitaaba yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum wa inna fariqan minhum la yaktumuuna alxaqa wa hum yaalamuun macha allah léegi nag am na bu nekk suuratu an'aam boobu looy wax alladina aataynahumul kitaaba yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum alladina xasiru anfusahum fa hum laa macha allah allahu akbar léegi nag boo demee inna alladina kafaru lan tuxniya anhum amwaalahum bi nekk Ali Imran bu njëkk bi looy wax inna alladina kafaru lan tuxniya anhum amwaaluhum wala awlaaduhum min allahi shay'an wa ulaika hum waquudu nnaar macha allah beneen bi looy wax deuxième inna bi alladina kafaru lan tuxniya anhum amwaaluhum wala awlaaduhum min allahi shay'an wa ulaika ashaabu nnaari hum fiihaa xaaliduun subhanallah su ma nee laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasiixu bi nekk suuratu maayida looy wax bu njëkk wala bu njëkk bi waaw laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasiixu bnu maryam qul faman yamliku min allahi shay'an in araada an yuhlika almasiixa bna maryama wa ummahu wa man fi l ardi jamii'an wa lillahi mulku samaawaati wal ardi wa ma baynahuma yaxluqu ma yashaa wallahu ala kulli shay'in qadir léegi nag bu dee ñaareel bi looy wax laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasiixu bnu maryam wa qaala almasiixu ya bani israila abudu llaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'waahu nnaar wa ma lilzalimina min ansaar léegi su ma nee faman azlam mimman iftara ala allahi kadiban bi nekk Araf wa man azlam mimman iftara ala allahi kadiban aw kazzaba bi ayaati فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا bi nekk Yunus looy wax bi nekk Yunus ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون ما شاء الله وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها bi nekk Ibrahim إن الإنسان لظلوم كفار ما شاء الله bi nekk Nahl inna allaha la ghafurur rahim allahu akbar subhanallah yow kay kenn mënatu laa jumloo ci gunge yi fi mu gunge yëpp jàpp nga leen. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw